Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kaanu isa laylu arxa sitraza alaykan xaamu siraxan li ihyaa illi jannati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy diglu te du seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo boobu ak siyaare bi saahibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahu llahu wa raa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tamit ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ bi ak nun taalibe yëpp di beral ab siyaara sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ xalifab Cheikh Ibra Faati di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tamit ko ak wér ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp di nuyu ak a siyaare itam jëmb ji nga xam ne moo toogee jotaayub maamam di sëriñ Cheikh Abi Mbakke moom sëriñ Abdu Mbar ak soxna Abi moom Cheikh Mamadou Fadil di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tamit ko ak wér ak mboolem njabootu soxna Astu Caarno gépp di ci beral am nuyoo itam soxna Mariama Kunta moom Cheikh Abdul Qadir Mbakke mi nga xam ne jotaay bii ci xalaatam ak ndigalam la amee ñoo ngi ñëw yéen tey ci jaar-jaari mag ñi seen émission bii ñu tudde jaar-jaari mag ñi di ko ànd ak Sëriñ Asan di ñëw yéen tey di fàttalikuwaat kenn ci yoon wi kenn ci lislaam ji di doomi borom Daarul Muxti di soxna Astu Caarno Mbakke. soxna Astu Caarno mooy doomi Cheikh Ibra Faati ak soxna Maram Balla Sill. Cheikh Ibra Faati moom buñ ko waxee jërut jàll ñëpp dañ ko xam waaye nag day aaje ak leeral tuuti ñu dellu ginnaaw tuuti ci wàllu waajuram bu jigéen ndax tey dañ ci bëgg leeral lu am solo loo xam ne ñëpp danañ ci mën a jànge ci waajuram bu jigéen. waajuram bu jigéen mooy soxna Maram Balla Sill. soxna Maram Balla Sill moomee doomi sëñ Mirina Sill la sëñ Mirina Sill di doomi Bamba Faaxu Ja. soxna Maram Balla Sill moomee dafa bokk ci néeg boo xam ne daanaka mas naa wax ne réew mi foofu dugg rek danga fa fekk ku bokk ak moom néeg nag buñ ko dee wax mooy koo xam ne da nga naan diw ak diw ñoo bokk diw ñoo bokk nga xam ne jigéen du ci am góor du ci am ay jigéen ak jigéen rek ba ngeen tasee loolu la ñuy woyam nekk moom la wala fii wax naan diw bu naawee mu naaw. néeg bi mu bokk nag moom mi ngi tudd Doroobe néegub soxna Astu Caarno muy néeg boo xam ne réew mi daanaka ñi ci bokkut bëriwut ku ci bokkutit am nga mbokk bu ci bokk wala sama mbokk ci doy na sëkk rek ci misaal ñu ne maam Maharam ab Doroobe la woon nga xam ne moom ak maam Maharam ñoo bokk néeg maam Maharam Doroobe la maam Balla Aysa mii waajur Sëñ Mor Anta Sali Doroobe la maam Cheikh Anta ñëpp xam nañ ko Doroobe la ñu gën a wàcc Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke mii Doroobe la moom it ak bari na daal waaye bu ñu tuddee ñooñu day yóbbaale ñi ci des ñëpp. Doroobe googu nag li tax ma ne lu am solo la mooy Cheikh Mouhamadou Fadel Mbakke da daa wax ne kuy lim maami Mbakke ba ak see ci maam Maaram rek jërub jàll mooy sunu Mouhamadou naan maam Maaram moomee nag Doroobe la kon néeg bu barkeel la boo xam ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ñi ci bokk bari na lool soxna Astu Caarno mii nag foofu la génnee néegub Doroobe bi boobu nag seen maam ji nga xam ne ñoom ñëpp fa leen tasee nga xam ne mooy seenu maaram moom laa bëgg a leeral tey nga xam ne képp koo xam ne dégg nga ko boo ci bokkee da nga mën a xam li nga bokk ak soxna Astu Caarno. soxna Astu Caarno soxna Maram Balla Sill moo ko jur soxna Maram Balla Sill Faati Kodde moo ko jur Faati Kodde ku ñuy wax Maane moo ko jur Maane Asta Mbayib Faati umma Jéele Ngoora Daaru Lay Anta Géey Mariam Siise Takku Buri Umaani Sàll Kumbalam Toora moomee nag fa la ñëpp képp ku Doroobe rek foofu nga soqi ko
nga xam ne mas naa wax ne kon soxna Mariam Balla Syll digganteem ak kooku nga xam ne fa la soqi ko juróom-ñeenti maam la waaw juróom-ñeenti maam ba koy fukkeel juróom-ñeent ba koy fukkeel moo àgg ca kumbalom toor moomee ba tey itam muy koo xam ne gannaaw leeral nañ loolu la ci bëggoon leeral ci mbirum mbokk bi nga xam ne kon mbokkum Sénégal yëpp la ndax buñ ne moom maam maaram ñoo bokkum néeg rek kon Sénégal yëpp maam ndax maam maaram moom maami ko ne la ginnaaw loolu soxna Mariam Balla Syll mii waajuram mu jigéen kon moom la njëkkati woon jox ko Cheikh Ibra Fati mu am fa Cheikh Mouhamadul Habib waajur sëñ Moussa May ak moom mii topp ci di soxna Astou Thierno ak ku ñuy wax soxna Aminta Mbakke ak ku ñuy wax sëriñ Abdul Quddus nekkoon ñaareelu xalifa maam Thierno ak sëriñ Mahmoudan Koso ñooñu la bokkal ndey ak baay mi ngi génne àdduna moom soxna Astou Thierno ci atum 1902 ca Daaru Manaan booba maam Thierno mi ngi sànnu ci ngan gu Seexul Xadim gi ñu ko doon defal ci bi mu jógee ci géej gi soxna foofa lañ ko waxee ne soxna Astou Thierno am na gone mu yëgal ko sëriñ bi joxe ndigal ñu tudde ko sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha bi mu matee dal jàng alquran Cheikh Ibra Fati mi wajuram moo ko dal jox ko sëriñ Soosa Njaay bi mu matee dem kër ñu yëkkati ko jox ko Cheikh Mouhamadul Fadil mu nekk ba mu duggee ci loxo Cheikh Mouhamadul Fadil nag mu nekkoon jàmbaar joo xam ne ñëpp ràññee nañ ko nekkoon koo xam ne ku ko masaa fekk kër Cheikh Mouhamadul Fadil doo xam ba xam ndax laal na dara ci Sëñ Tuubaa wala déet waaw da nga koy jàppee ab taalibe bi rek boo xam ne ndax la ko ñoroon mooy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadil liggéey boo xam ne ku tudd Cheikh Mouhamadul Fadil tudd ko waaye yaakaar naa lam ko jural résultat bi bu mu ko jural boo doon dugg tey kër Cheikh Mouhamadul Fadil di lim tóndoo yi mu fi am ak yi fi soxna bi doomu am daanaka du jeex te loolu njàmbaaram moo ko may ak nangoo nekkub taalibe biñ ko joxee Cheikh Mouhamadul Fadil am na Cheikh Mouhamadul Fadil ku ñuy wax soxna Xadijatu Mbàkke ak soxna Roqaya ak soxna Fatimatu ak soxna Abi nga xam ne ñeent la am moom waaye ñett ñi dañ fee nekkut wax nañ ne sax ñeenteel bi muy soxna Abi mel na ne Cheikhul Xadim def na ci tawféex ba tax ñaanal ko ci mu ne fi waaye loolu du waxi média bi nga xamee ne yàlla dogal na mu nekk Cheikh Mouhamadul Fadil ni mu nekkee kër Cheikh Mouhamadul Fadil dafa liggéeyal yàlla noonu la jaxasoo woon ak njabootu Cheikhul Xadim gépp nag waaw njabootu Cheikhul Xadim gépp ku ci ne amoon na relation bu dox sa digg ak moom doy na sëkk ci rek relation ñu ne sëñ Ibrahima bam dër bi tudd na ko doom Cheikh Mouhamadul Fadil mi mu nekk këram tudde ko doom sëñ Mortala tudde ko doom ak ñeneen ñu bari bu dee kër Cheikh Ibrahima Fati nga xam ne fa ñoom la bokkal moom daanaka foo dugg mes na wax ne ci gàttal rek foo dugg boo ne ana soxna boo ne Astou Thierno ñu wuy la te loolu pëstéefam ak bëggu mbokkam ak mën a yaatal fonk bokk lool bëggu bokk nga xam ne mbokkam mu ne mën naa xañ boppam ngir mbokkam moomee am te loolu dana gën a leer ci kanam ndax ki nga xam ne moo ñu ci waxtaan loo muy soxna Mariama Kunta moom Cheikh Abdoul Khadir wax nañ ci yu baree bari yoo xam ne jàpp naa ne sax maanaam ni mu ma ko waxee damay jéem a tënk rek ngir waxtu du ko may ak it nam ca jaare dëgg-dëgg du ma ci mën a jaare noonu waaye daal nit la woon koo xam ne fu bokk fonk bokk képp kuy jàpp ku fonk bokk boo agsee ci moom da nga ko téye képp kuy wut jikkoy makaarimul axlaaq yëpp mu ngi woon ci moom ndax mu nekkoon koo xam ne ab defarkat la boo xam ne diggante bu yàqu bu mës a dégg bu ne rek sol na dàllam njabootu Sëñ Tuubaa yëpp fonk ko di ko jox seeni doom doy na sëkk ci kii ñuy waxtaane kii ñu ngi ci waxtaan loo muy Sëñ Abdou Khadir yëkkati woon ko maanaam nga xam ne waajuram bu jigéen di soxna Bintu Mbàkke mu Sëñ Abdou Xudoos nga xam ne mooy taawu Sëñ Abdou Xudoos foofa la yoroo ba noppi mu yëkkatiwaat ko joxaat ko loolu doy na sëkk ci
njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne kër Cheikh Mamadou Fadil daanaka njabootu Cheikh Mamadou Fadil gi seen waajur yi ñu ci baree bari jaar nañ ci loxoom. mu nekkoon koo xam ne fonk gi mu fonkoon bokk ak rawatina kër Cheikh Mamadou Fadil njabootu Cheikh Mamadou Fadil moom ak kër Cheikh Mamadou Fadil soxna Mariam Kunta nee na ma boo leen fa masaa gis ta ngay gone da ngay jàpp ni sax mooy seen waajur ndax wuuf fonk gum leen fonk day mel ni sax ñoo koy gënal soxna bi mi meññi daanaka ñoom ñëpp seen waajur lañ ko daa def daanaka muy koo xam ne ku xamoon teraanga la nga xam ne waxtu tabaski wu ne ginnaaw tabaski wu ne am na lu mu leen daa waral moom njabootu Cheikh Mamadou Fadil yi nekkoon ku yaatu ku bëgg nit ak mën a dimbalee nga xam ne nee na ndimbal lim lay def sax li muy dimbali nit sax du bëgg kenn xam ko bu lay yónni fi barab sax dalay wax ne la boo àggee na nga toog ngir man ngay jàngale àdduna dalay wax ne boo àggee na nga toog bul àgg rek nag liñ la yónni bul àgg rek wax ko da ngay boo àggee da ngay maslaa toog waxtaan jàmmante ba noppi door a wax lañ la yónni waaye bul jékki-jékki rek foo ko fekkee ci mbooloo itam bul jékki-jékki rek wax ko noonu ci mbooloo moom daal jàngal la éducation boo xam ne foo mën a dem ak foo mën a nekk da nga ab defarekat ab yarkat ngay doon ñëpp dañuy roy ci yow. mu nekk koo xam ne daanaka yaatu gi mu yaatu woon dënn ak mën a dimbalee ak fonk liggéey ak jaamu yàlla ak yaatal ko Cheikh Mamadou Fadil taxoon na daf daa yar ni mu daa yare ay jigéen noonu la fa ay góor nekke woon yoo xam ne moo leen yoroon seen lépp bokk na ca seen nga xam ne ñi jaar ci moom daana yar nit yar doomam daanaka ñetti génération man nga wax ne nee na bokkoon nañ fa nekk ñoo xam ne dañuy mat gone yi ay maam ñoo xam ne mën nañ leen waajur ak ñoo xam ne dañ leen mat mag ak ñu maanaam daanaka ñeenti génération daal ñoo xam ne daanaka bu ñu ko woon xayma mën nañu am juróom fukki at ñii am ñeent fukki at ñii am fanweeri at ñii am ñaar fukki at ay génération yoo xam ne ci loxoom lañ jaar muy ay góor ak jigéen nag bokk na ca ñooñee ci góor ñi ku ñuy wax sëñ Mandiaye Diagne nekkoon nga xam ne moo jiite woon dayre ba nga xam ne bu ñu koy dégg buñ ko déggee danañ ko xam ak ku mel ne sëñ Góora Ndiaye ak sëñ Góora Ndiaye nga xam ne moo nekkoon moo jiite woon kii mbuur bi ak sëñ Cerno Gajaga ñooñu buñ leen tuddee rek mu yóbbaale leen ci des ñëpp ña ma yoroon bokk na ci ña nga xam ne ay góor lañ te du ma ko tudd léegi ku ñuy wax sëñ Abdou Thiam ak sëñ Amadou Ba ak sëñ Amdi Ñang ak sëñ Amadou Fall ñoom ñëpp foofu lañ bokkoon nekk. am na ci ñoo xam ne soxna Mariam Kunta bi ñu koy leeral yéene ju ëpp ak bëgg ñëpp gis seen bopp moo tax ku ci ne mu ne la diw jaaroon na fa ngir bëgg laa jox sa wàccuwaay waaye ña jaaroon ci soxna si ñëpp mënee su tax xam sax seeni tur ndax léeg-léegi yéene ju ëpp yi nga xam ne am na ko ci waxtaan wi day toog ba ci yàgg mu ne ma diw kat mboo ko mënee dolli nga dolli ko ci kon bu dee jigéen ñi ay comme ni ma ko waxoon léegi ay génération la man nga wax ne génération ba ci njëkk ku ñuy wax ña fa jiitu woon ca mag ña bokk na ci soxna Fatimatu Saw ak soxna Awa Mbay man na wax ni ñoom ñooy première génération bi nga xam ne foofu mën nga caa dugal soxna Bintu Say Ibro ci génération bu njëkk boobu. deuxième génération bi ku mel ne soxna Maam Asta Ñang mi waajuru sëñ Fallu Buso Safoor sëñ Fallu Buso mi di moom sëñ Buso Safoor ak soxna Astu ak ku mel ne soxna Binta Ndiaye waajuru Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom ñoo bokk na ci deuxième génération bi. troisième génération bi nag ku mel ne soxna Astu Thierno moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom la jëlal féetale ko soxna Mariam Kunta mi. quatrième génération bi ku mel ne soxna Astu Thierno moom sëñ Murtada ak soxna Fall itam maam soxna Fall ci troisième génération ci deuxième génération boobu ci la bokk moom itam. moom daal ñu bari ñoo xam ne mënee suta lim ña fa nekkoon ñëpp soxna si daal nee na
programme bi nga xam ne daan na leen ko tëralal képp ku mas a kuñ ko mas a jox boo tollee ci jàng dañ la jàngal alxuraan jàngal la nga xam say farata ba noppi itam boole la ak ku lay jàngal liggéey nga xam ne benn kii du ci am benn manquement du ci am bu la masaan di maanaam te teewul nag gone yi nga xam ne ñoom la yëkkati woon tegoon ko ci loxoy gone yi du ceegi ne da koy yëkkati rek teg ko ci seen loxo bàyyi leen ko waaye loxoom du ci jug noonu la nekkee ak ñoom ba yàlla dogal ñëpp am yëg-yëg ci moom am positif ci moom kenn ku ne am yéene ci moom noonu la fi nekkee ba 1987 wala 88 ci la wàcc liggéey ñu denc ko fii ci armée lu njëkk yi Cheikh Abdoul Khadir Mbacke taxawu ko ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne moo ne woon official de Mouride ci jamono yooyu ginnaaw bi soxna Abi Mbacke soxna si nee na soxna Mariam Kounta nee na soxna Abi mi nga xam ne moo ko wutu woon ci ginnaawam moom it lépp loo xam ne soxna association defoon na ci benn rek def na mas naa wax ne def na ci fukk ndax gone yi nga xam ne da tam commencé woon seenu bu yar te yàlla dogal muy ji boromam ñoom ñëpp moo ko yeggale kenn ku ci bi soxna su demee soxna bi nekk mënoo xàmmee ñaari jëmm yi da nga jàpp ne kookaa fa nekk ba léegi rek kon nag moom itam ñoo ñaan suñu borom dolli ko ay leer ginnaawam la ko sëñ Cheikh bi wuutu moom ñi ngi ko ñaan mooy itam yàlla yàggal ko fi te mooy ko ak wér mbokki boppam mi nga xam ne waxoon na ne ñu wax ne nekkoon nañ fa ñoom itam bokk na ci soxna Fat Samba mi nga xam ne soxna woon sëñ Mahamadan ak soxna xari sil moom sëñ Mahamadan ba tey ak soxna Maguette Diop waajuru soxna Oumy Touba ñoom ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ma desu ko lim kon yàlla ñu yàlla taas ci barkeem te yokk ko ay leer te yàggal fi sëriñ Cheikh bi te yàggal fi soxna Mariam Kounta mi itam yàlla mottali ay yéeneem ci barkeb Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon li leen indiloon ci soxna su Cerno